salaamaaleykum nuyu naa leen j'espère que yéen a ngi ci jàmm yéen ñëpp waa TikTok man de sama benn copine moo ma envoyé vidéo bi dama sax waaru yéen dëkk bi wëratul de gis ngeen xale bu jigéen boobu di dugg sama copine la am na keneen ku nekk ci biir lii multi service la ñoom ñaar ñi ci nekk ñëpp sama copine lañ vous voyez yéen xool leen rek après mu am benn client bu dugg ci léegi sama copine bi moom nee na kii dafa dugg ci rek commencé di agité wu te daf ko jaawale rek wax ko xawma ban tur nee na mu commencé di agité wu naan ko tudduma noonu gis ngeen ni muy yëngalee loxo yi lu tax nga may wax loolu affaire yooyu noonu en plus di gën a jege porte bi nee na ci la xelam ñaaw mu verrouillé porte bi ci biir waa ji nag xamul woon ne verrouillé na porte bi te comme vitre bi tente la waa ji gisu leen tu comprends léegi nag ki mujjee dugg noonu moo toog sama beneen copine bi nga xam ne sama meilleure amie la moo taxaw ci wetu porte bi moom waa ji gisu ko mais moom xelam dalul mais yéen jël leen seen temps rek ngeen xool vidéo bi bu baax non dëkk bi wóorul wóor na yàlla c'est malheureux lii gis ngeen ni mu taxawee ci wetu porte bi voilà dafa ne sama copine bi nee na daf ko laaj ndax Ria am na mu ne ko amul booba léegi muy chercher ay excuse wax lu ne xool leen gis ngeen waa ji jaati bi mu génne waa kii ban façon nit la kii mooy imbécile léegi xool leen rek instant bi lu ne mënoon na xew bu fekkonte ne verrouillé wul porte bi léegi sama copine bi il a fallu mu déclencher alarme bi ci la waa ji gaawantu génn ay lii di